أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بالنظرة تأتي لنا بالظفر ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp di leen ziyaara ñu ngi baalu ñëpp àq di leen baal àq bu baax di ñaan yàlla yal na yàlla boole ñu baal te ñu bokk ci xeet yu fekkee déwén waaye ñëwoon nag di firi lenn ci xasida bu Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mu nekk xasida boo xamante ni xasida bu amam njëriñ la waaye xasida bu amam solo la waaye xasida la boo xam ne képp kuy sëriñ ci jamono ji war nga ko bàyyi xel waaye xasida la boo xam ne sax da nga koy liir xam ne alquran juy dox la parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci alquran ne fii xabaru ma kaana qablakum waaye nag wa nabawu ma baadakum waaye wa xukmu ma baynakum alquran xibaar yi ñu leen jiitu mu ngi ci waaye xibaaru seen gannaaw mu ngi ci waaye li leen àtte mu ngi ci mu mel ni Cheikh Ahmadou Bamba wax ji nga xam ne woy wi nga xam ne ñëw na muy chara di leeral nan la sëriñ war a mel ana kan lañ war a ànd ak ci jamono ji waaye mu gën a insisté ci kan mooy ki nga xam ne moom dañ ko war a woon gannaaw mu ne wala takun multafitan li kulli man raaytahu yushbihu cheykhan fi zaman mu ne wala takun bul nekk multafitan di aji gerso li kulli man ñeel képp koo xam ne raaytahu gis nga ko yushbihu muy niroog cheykhan sëriñ fi zaman ci jamono ji mu ne képp koo xam ne yaa ngi koy gis muy niroog sëriñ wala muy niru lu sëriñ wala muy woote ak sëriñ war nga koo defal examen de war nga koo examiner balaa nga ko topp mu ne fa laysa kullu ma tara mudawaran kaakan wa laysa kullu daw in xamara mu ne fa laysa kullu ma tara déet lépp loo gis mudawaran muy lu wërngal du lu ron kaakan di mbiskit waaye wa laysa kullu daw in du leer goo gis nag xamaran leerug weer wi la kon nag yow taalibe ba nga def attention du képp koo gis mu kaalawu rek sëriñ la wërngalu mbiskit bi mooy wërngalu kaala ak bopp gi waaye nag leer gi nga xam ne moom lay waxit mooy leer gi nga yaakaar ci weer wi nga gis ab sëriñ mu am lu mu lay wan nga foog ne leeru weer wi la waaye ndekete yoo lim yor leeru seytaane la mu ne kon fa laysa kullu ma tara mudawaran déet lépp loo gis mu ron rek kaakan di mbiskit Mauritanie bi nag ak a neexoon boobu mu ne waaye nag wa laysa kullu daw in xamara du lépp lu leer rek lépp loo gis muy leer rek di tàkk rek weer wi la mu ne walay sa déet kullu ma fi layli lépp loo gis ci guddi gi naa irun muy aji tàkk di leeral naaran di ak safara boo xam ne bihaa nekk na ci istila man yu saafiru jaaru ki nga xam ne mooy aji tukki bu jëkkoon ñu daan tukki naari ci li nga xam ne mooy désert yi dañ daan taxal ay safara taal yu bëree bëri tukkikat yi yenn saay seddaay gi bu ñëwee di ca jaaru wala ñu say jumoo di gis leer mu ne nag kon déedéet du képp koo gis mooy wan ne rek yoon wi di taal ay taal mbaa muy wane yoon wi mel ni ku yore leer déedéet du borom ak leer de du ku ñuy jaaroo de du ku ñuy jëlee xam-xam waaye du ku ñuy jëlee leer waaye mu ne kon wax tabiri rijaala na nga ixtibaar da nga examiner góor ñi xam la soxba njëkk ànd ak ñoom mu ne wala tusaaxib bul ànd ak mukk nag rumrun borom ak réer aw zaarar ba wala koo xam ne mooy borom ak xemam mu ne nag balaa ngaa topp benn sëriñ na nga ko xool na nga ko examen mu bañ a nekk koo xam ne ku réer la waaye bu mu nekk koo xam ne dafa am xemam teef ci taalibe bi xemam teefu am intérêt bu mu lay toppee yow taalibe bi rumru mooy koo xam ne dafa dof koo xam ne dafa dese boo demee ci musallasul xutur bi waa ji wéy na ko mu ne alxamru ma un kasura wal rimru zu xeqdun sutura waaye wal rumru zu jahlin sara fiihi wala mi jaradi alxamru mu ne mooy ma un kasura bu ñu ko fataa ci kaw gis nga da koo musallas ramru rimru rumru alxamru mooy bu ñu ko fataa ci kaw mu ne ma un kasura loolu ndox mu bëri la waaye nag wal rimru bu ñu ko kasraa ci suuf xeqdun sutura ak mbañeel la waaye wal rumru mooy zu jahlin sara mooy borom ak réer Cheikh Ahmadou Bamba ne la kon walaat saaxib rumrun aw zaarar ba kon bul ànd ak ku dof ku réer waaye bul ànd ak ko xam ne borom ak xemam te mu ne xultu wax naa ne fa man yurit salaaxal amal képp ku bëgg say mbir daal di yéwén baax far yàkkanan na nga sukkandiku na nga ànd ak lil awliyaay ñeel wàllu yi nga xam ne al kummal mooy ñi mat bay matal mais nag bu fekkee da ngaa bëgg say mbir dox nag xoole wàllu yi nga xam ne ñooy wàllu yi nga waxul kaamil waaye kummal la wax na nga ànd ak ñooñ mu ne isbaana ngir ne dafa leer jëxëran ci jàkk ne innama shuyuuxu naka sëriñu hada zaman jamono ji julluhum lépp si ñoom fuxuuxun ay cuuj lañ Cheikh Ahmadou Bamba mu ne waa li tax ma wax lii mooy dafa leer naññi kat ni
sëriñu jamono bii kat ñi ci ëpp ay cuuj lañ maanaam xamuñu dara kon yaakaar naa lii wax ju rëy la waaye kàddu dëgg la mu ne ñi ci ëpp nag walam yu mayis bayna fardin wa sunan wa yajzibul wara li mujibil fitan sëriñ boo xam walam yu mayis ràññewut bayna fardin diggante farata wa sunan ak sunna yi wa yajzibul wara muy jas bu mindeefi di leen yóbbu ci li mujibil fitan ci loo xam ne day waral fitna nañ dem dóor nañ dem saaga maanaam gis nga lii Cheikh Ahmadou Bamba mu ngi lay jàngal fii ne la nit ki saa bu amul dalil war nga ànd ak koo xam ne amul xam-xam su meree rek li muy wax mooy fitna lay jéem a def fitna nag mooy koo xam ne dañ laa defal taxaddi daal di lay dëkk daal di lay lottal ci xam-xam bu ko defee da nga naan nañ ko dóori wala nañ saaga wala nañ nangam mu ne nag kon moytul sëriñ bi nga xam ne xàmmeewut farata yi xàmmeewut sunna yi ba pare di yóbbu nañ ci luy waral fitna waaye dañil kamaala muy woote ak mat wala wilaaya ak wilaaya yeddahal waraa muy nax mindeefi bi kasrati riwaaya ci bëri xaalo xiila naan nettali nañ ak wax nañ ak dégg naa lii nangam di la indil ay riwaaya yu bëri di la jéem a nax léeg-léeg sax mun laa indil xadis wala mu indil la benn wax boo xam ne nekk li muy wax gëmu ca dara nax la rek yow taalibe moom moo ko tax a jóg mu ne nag na nga moytu kooku mu ne wa in madaxta mu wax feneen ne wa in madaxta indahu cheikhan siwaahu arazahu bi xasdin wa xubbi jaa mu ne wa in madaxta boo taggee indahu fa moom cheikhan siwaahu sëriñ bu dul moom arazahu loolu daal di koy métti xol bi dagg bi xasdin ngir añaan waaye nag wa xubbu jaahin ak bëgg li nga xam ne mooy daraja boo taggee keneen mu daal di mer ngir lan añaan ak bëgg daraja yàlla na ci yàlla musal mu ne wa xaysuma tazkuru bi hajwin xayrahu yafrax walaw daral jamia xayrahu wa xaysuma tazkuru ndéem tudd nga bi hajwin ci kàddu gu ñaaw xayrahu ku dul moom beneen sëriñ bu dul moom yafrax mu kontaan walaw daral jamia xayrahu donte ñëpp xam nañ sax xayru ak yiw gi nga xam ne moo nekk ci sëriñ boobu boo taggee kooku mu daal di mer yow boo waxee mise yi nga xam ne sa sëriñ am na ko wala nga wax mise wu sëriñ bu baax wala nit ku baax nga ne diw kat la yàlla may lii si jamono ji diw moo am maqaama sàngam si jamono ji diw la yàlla jox nangam si jamono ji boo ko waxee mu daal di mer wa xaysama tazkuru bi hajwin xayrahu yafrax walaw daral jamee xayrahu boo waxee wax ju ñaaw ci ab sëriñ donte sëriñ bi ñëpp xamee nañ ko lu baax bu ko defee mu daal cay kontaan maanaam boo taggee ku baax mu daal di mer boo taggee ku baax mu daal di mer ngir lan ngir añaan ngir bëgg daraja wa xaysuma tazkuru ndir tudd nga bi hajwin ci kaddu yu ñaaw xayrahu beneen sëriñ bu lu moom yafrax mu kontaan ci walaw daral jamee xayru donte sëriñ boobu sax ñëpp xam nañ mbaax gi nekk ci moom lu tax wala yasuruhu ba tey moom sëriñ boobu wala yasuruhu du ko neex si wan firaadin lu dul muy wéet moom bi zikri ci tudd wala madxe ak tagg la dana ibaadi ci jaam bi koo xamee daal yow li nga bëgg mooy xubbu zuhur yow rek la ñuy tudd yow rek la ñuy tagg xam nga lii rek moo lay kontaan loo yow ñu xasee keneen nga daal di kontaan buñ la taggee nga kontaan buñ taggee keneen nga daal di mer ndéem baax na ba ñëpp xam ko buñ ko xasee nga kontaan buñ la taggee nga kontaan ci mu ne waxay suma yemil dem jeng na li xayrihi jëm ci keneen abat ba faw moom taalibe bi moom ki nga xam ne mustashidun mooy aji bëgg jóg taalibe bi yahuj mu daal di naaw raraama mu mbëggeelam lu koy yóbbu alxasad añaan bu ko taalibe bi bàyyee dem topp keneen añaan daal di ñëw nga daal di ba taalibe bi wala mere ko lan ngay wax dañ ko jàngal 12000 tabbat nañ ko jàngal 20000 ay kakay nata jun nañ ko jàngal bita nangam ak nangam nañ ko jàngal yaawo nangam ak nangam nañ ko jàngal sax ay tal sama ak ay nangam ngir lor taalibe bi mu ne tabban lahu taskura ñeel na sëriñ boobu fa innahu nak moom law xasada fekkoon dafa jublu rek salaaxu amri yi baaxu taalibe bi baaxu mbiru taalibe bi faqat loolu dong mu jaradan ci rafle loolu rek la bëgg ci taalibe bi la sarahu kon dana ko neex dana kontaan xosoluhu amok càkku téefam moom taalibe bi xay su xasat fu mu ko mënta jubloo fu mu ko mënta amee walaa yu baali du faale mukk birti xaali ci demam abat ba fa mu ne bu fekkee ne yow sëriñ bi taalibe bi jot càkku téefam rek moo la taxoon a jóg am li mu bëggoon rek moo la taxoon a jóg fu mu ko mënti amee da nga see kontaan ci xam nga lii jafe na ci jamono ji taalibe su la bàyyee nga jàngal ko ay tabat jàngal ko ay alam tara kayfa jàngal ko lépp loo xamante ni su maradan naaw asfala saafi lii nag lépp loo xam ne luy moolu lu bon la rek da nga koo jéem a jàngal pour alal taalibe bi kon yow gindi taalibe taxul woon a jóg waxay suma yemit li rey abat mustashirun yahuj raamul xasad
tabban lahu fa innahu law qasada salaahu amrihi faqad mujarada la sarrahu xusuluhu xaysu qasad wala yubali bi irtixaali ahad. bu fekkee ne yow taalibe bi jot caaku téef rek moo la taxoon a jóg fu nga ko mënti amee yow da nga sa kontaan ci mu ne nag fa kullu cheikhin hakada bépp sëriñ bi mel nii fa innahu naka woon min saaidil xutaami kii kat ci taxankat yu mat la rëbbukat yi la rek mat lay ut rek kon kii fatruk sha'nahu na nga bàyyi mbiram. kon alhamdulilah ñu ngi ñaan yal na yàlla may ñu dégg ak topp ñu ñaanal wali yu yàlla bu baax bi ak wali yu yàlla yu baax yi xam ne ñoo wax wax yu baax yi wax yu rafet yi nga xam ne lii mooy li nga xam ne mooy dustuur bi nga xam ne moom la képp koo xam ne suufi yank ngi li nga war a ànd ak. Cheikh Ibrahim Niass radiallahu taala anhu wax na ko watlu murabbiyan xabiran naasihan kaamila irfani imaman saaliha wutal sëriñ boo xam ne murabbi la yarekat la xabiran la ku dañ kumpa ni mu xamee zaahir la xamee baatin naasihan laaya biir kat la di la wax lu baax di la tere lu bon kaamila irfani nekkum mat ci xam yàlla imaaman saalihan imaaman nekk njiit waaye saalihan nekk ku baax kii foo ko gisee malligu nafsaka jox ko sa bopp na nga ko moomale sa bopp. xam nga lii jafe na si jamono ji yal na yàlla fayal ñu mag ñu baax ni yal na yàlla fayal ñu suñu jamia saadatina al mujizina lana wal murabbina lana wal muraqina lana